sëriñ Abidine am na ñoo xam ne yi nag dañoo nekkoon ak moom di ay taalibe yoo xam ne tey dëddu nañu ñoo ngi barzaq muy ay portele yoo xam ne di ay hommage yoo xam ne defar nañ ko ngir jox leen ko ngir seen njaboot xam ni ñii ay taalibe leen yoo xam ne woon ci Koungheul seen pas-pas dëgëroon na lool. Sëriñ Bachir jox ma ko ci njëkk ñaan yàlla xare ko àjjana fa tabarakallahu njabootam gaa ngi fi. ana Cheikh Jeyri ana njabootam gi ñoo ngi fi. ndeysaan Bachir daa offense Bachir ñëwal nii ndeysaan ma xool ndeysaan sëriñ bi moo nekk nii mooy Numma Diouf wallaay ndeysaan jox ko njaboot gi macha allah. kon li hommage la boo xam ni pour ñu fàttaliku góor gi la incha allah. Bachir jox ma beneen aywa bisimilah dem leen toog rafet na tubaarkal. kii góor gi Tali Touré la kii ku ko sargal daa war a sargal ku ko sargal daa war a sargal mooy goro sëriñ bi kii kat Mass Ndiaye waroon na sa def wàllam de kii mooy sunu tante moo nu jox Suzanne waaw Suzanne mooy borom kër gi sëñ bi di borom kër gi Suzanne mooy borom kër gi. Tali Touré ndeysaan di taalibi Serigne Mohamed Lamine seexal ko boobu ba tey nag njaboot gi ñu ngi teg foofu seen tànk nekk nii Pa Tali Touré dëkk bi ñëpp koo xam. aju diine lamp diine ami la wol te bàkku am nga lamp dina ñëpp def nii ba màggal Seydina Muhammad na ko njaboot gi ñëw jël si mooy maami Bachir mi taxaw suñu wet waaw ñëw leen Suzanne wala yéen seen ndeysaan waaw kii de turandoom la bàyyi aywa macha allah yal na yàlla barkeel aywa njaboot gaa ngi noonu Suzanne ñoom Fatou Touré ñoom Khady ñoom Bambo ñoom Ndey Touré Vieux Pape yal na yàlla barkeel leen Serigne Mamadou Goubi léegal bambara kooku tuuti ñu fàtte ko ci ñu baax na ci loolu waaye macha allah. ana njaboot gi baani mooy wayjuru baani mi lii rafet na de yal na yàlla barkeel macha allah moo nekk nii macha allah mooy papa yi kii mooy magu kër gi ndeysaan taawoo ma nekk noonu ndeysaan mu ngi noonu yal na yàlla barkeel njaboot gaa ngi noonu waaye léegal bambara yal na yàlla fay leen Bachir ku ci des jërë ngeen jëf. njabootu sama kaala gi ngeen xool ni du ma ko may kenn de du ma ko ñaan du ma la ko may. Gawsu Aydara ndeysaan sunu maam Gawsu doonoon kilifa goo xam ne Koungheul yëpp a ko ràññee doon ku baax sëtam yaa ngi fi duñu tardé ci daray kër gi macha allah ndeysaan njabootam ngaa nekk nii Sidi moo koy jël ànd ak jigéenam fa tabarakallahu yal na yàlla barkeel waay Bachir li ngeen def ni xel mu rafet la waay aywa bisimilah ku ci topp macha allah Cheikh Aliou Guèye ak mënoon subhanallah te mënoon tabala yi tamit waa Aliou Guèye ba nu mu màggetee day tëgg rek tabala moom fu mu ko jàppee rek nga xam ne ndaanaan jóg na yal na ko yàlla xare àjjana yàlla yeesal yërmande ci kawam
macha allah Pa Aliou Gueye ana njabootam gi macha allah sëriñ bi moo nekk nii macha allah njabootu Pa Aliou Gueye nañ ñëw jël oh waaw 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 Bachir wax dëgg yàlla ndeysaan macha allah yal na yàlla barkeel waaye jërëjëf yal na yàlla xare ko àjjana kon Bachir ku ci topp macha allah ku ci topp Bachir waaw ku keppi ni ñu xool kan ak kan la ndeysaan allahu akbar déedéet kii man maa koy jël waay Serigne Bounama Thiakho ak Serigne Mohamed Lamine allahu akbar lii xelu mag la lii du xelu gone Bachir lii du sa xel de lii xelu mag la yal na yàlla barkeel kii moom wane ko ba ñëpp gis ko tant bi yëpp gis ko wane ko Bachir jël ko wane ko allahu akbar Khalifa Cheikh Sidi Khoya moo ko yëkkati noonu macha allah kii moom Louga la jëm kii moom Kaffrine la jëm kii moom macha allah yal na yàlla tax ñu seen barke imam Boubacar ne jëmul Louga de ndeysaan waaye doom dafa mu xëccee set moom maam ji set lay faral ndeysaan ma xool da ngaa def ku nekk benn Khalifa Thiakho Khalifa Kër Lamin allahu akbar macha allah yal na yàlla fay leen waay macha allah Bachir jërëjëf rafet na yal na yàlla barkeel yàlla may ñu jëm joo xam ne kuy seen maam waaye yëgal dana ci Rasulullah gëm nañu leen kuy seen maam Rasulullah